بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نوغي سانت بروم بي تبارك وتعالى di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jataay yi di jataay settantal téere boroom bi tabaraka wa taala. ñu nekkoon ci saar wi di suratul Hadiid. su neexee boroom bi tabaraka wa taala ñu war ko jeexal tey, war a jël aayab 26 ba saar wi jeex. boroom bi tabaraka wa taala wax ci laayat yi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى بن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. kon foofu la saar wi jeexee muy 20 laaya ak juróom-ñeent. saar wi de suratul Hadiid. ci laaya wi jiitu laaya yi ñu jàng léegi, gannaaw bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala leeral na yónni gi mu yónni ay yenente d'une manière générale, yónni gi mu yónni ay yenente wàcc ci ñoom ay leer ci laaya ji jiitu. ci laaya yi mu gën a préciser tudd ay yenente yoo xam ne yónni na leen, rawatina ñaari yenente yi nga xam ne mboolem yenente yi ñëw seen ginnaaw ci seenu njaboot lañu bokk, muy Nuux ak Ibrahim. moo tax borom bi tabaraka wa taala ne wa laqad arsalna nuuxan wa Ibrahima. noonu lañu yónnee kii di Nuux mooy ki yàlla njëkk yónni ci yenente yi. dañu tudde ak risaala, ndax am na différence an nubuwa ak ar risaala. Adama yenente la waaye nabi la, du rasul. Ibnu Abbas nee na diggante Adama ba Nuux nit ñi ci at-tawxiid, maanaam lu jiitu Nuux tuuti, nit ñi ci tawxiid lañu nekkoon, maanaam ci ak wéetal yàlla lañu nekkoon. moo tax yàlla yónnuwul woon yenente. ay anbiya la, maanaam ay anbiya mooy ñoo xam ne yàlla subhanahu wa taala da leen di waxyu, da leen di xibaare
ñuy fàttali nit ñi di leen jottali li yàlla di wax. aadama nabi la, njabootam am na ay anbiya, waaye ibnu abbas nee na lu jiitu jamonoy nuux tuuti rek am na ay nit ñu baax ñu fa doon dund, ñuy tuddee wadd ak suwaa ak yaxuut ak yaxuuq ak nasr gi yàlla nettal ci sourate nuux. ñooñu nekkoon ay nit ñu baax bi ñu génnee àddina, seytaane ñëw ci seeni ñoñ ne leen ñii dey ñu baax lañu woon, ngir ngeen bañ leen a fàtte dangeen leen defal ay nataal wala ay statue yoo xam ne saa suñ leen gisee rek ñu fàttali leen ñii ngir ngeen sawar ci ak jaamu yàlla. bi leen seytaane sawee loola ñoom it ñu def ko, ñu dem seen armeel ya def fay nataal ak statue ngir lan, ngir ñu leen di sawarloo ci ak jaamu yàlla, ndax seytaane moom ay mbiram du ko yàkkamti, saa su ne dafay yootal nit ki di ko yóbbu ndànk-ndànk. Ibnu Abbas nee na ba génération boobu dem, seeni doom ak seeni sët ñëw, seytaane gëmloo leen ne ñii ngeen gis, nataal yi ngeen gis, seen baay yi ak seen maam yi dañ leen daan jaamu, ñii lu ngeen leen ñaan nga nangu. ci la nit ñi commencé di jaamu xërëm, maanaam di jaamu statue yooyu. ci la yàlla yónnee nag nuux, ndax kon léegi shirk am na ci kaw suuf, bokkaale am na ci kaw suuf. ci la yàlla subhanahu wa taala yónnee nuux ngir mu delloo nit ñi ci jaamu yàllay kese, bañ koo bokkaale ak dara. loolu tax boo déggee ñu naan awwalu rusul, nuux awwalu rusul, loolu moo ko waral. borom bi tabaraka wa taala ne fii moom moo yónni nuux, bi mu ko yónnee it def na ci aw xeetam comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee junni at yu manqué juróom fukk di leen woo ci tawxiid. alfa sanatin illa 50 aaman mu leen di woo ci wéetal yàlla. te ànd ak loolu lépp yàggaay boobu yàpp, wa ma amana maahu illa qalil. borom bi tabaraka wa taala ne ñu néew a ko gëm, ñu néew, ndax ña ko gëm mooy ña àndoon ak moom dugg sa gaal ga, ñooñ bariwuñu woon. xool leen maanaam ni shirk di def ci doomu aadama yi, ànd ak ne doomu aadama yi toog nañ fukki siècle ci tawxiid, shirk amul, waaye xool leen ba shirk amee ci kaw suuf muy bokkaale, dindi ko nu mu jafe. xool leen li nuux def ci aw xeetam junni at yu manki juróom fukk ngir rek nit ñi lii ñu dugg mu génnee leen ci muy shirk, waaye ànd ak loolu wa ma amana maahu illa qalil. ba fi mujjeeg ñoom bi mu demee ba tàyyi ñàkk ak yaakaar seenu gëm, la leen ñaan borom bi tabaraka wa taala yàlla jële leen fi, laabal suuf si ñoom. ci la borom bi tabaraka wa taala setalee kaw suuf si ñooñi ci bam ko digalee ne na tabax gaal ga wala na yett gaal ga, bu dugg saak ña ko gëmoon, mboolem ña desoon ci kaw suuf. borom bi tabaraka wa taala laabal suufam si ci mboolem ñu nekkoon ci kaw suuf ci ak bokkaale. mu ne wa ibrahima, moo yónnit kii di yonent yàlla ibrahim, borom bi tabaraka wa taala moo ko yónni. wa ja'alna fi dhurriyyatihima an-nubuwwata wal kitab. borom bi tabaraka wa taala ne ñaar ñi di nuux ak ibrahim, bim leen yónnee ci seenu njaboot, ci la yàlla subhanahu wa taala def mbooleem ñoom daan yónni ci seenu njaboot lañu bokk, mooy an-nubuwwa, muy yàlla subhanahu wa taala daan yónni, ak alkitaab, ñoom daan jox ay téere. mboolem yenente yi ñëw gannaaw yenente yàlla ibrahim ci ak njabootam lañu bokk. mboolem yenente yi ñëw gannaaw yenente yàlla ibrahim, ndax ibrahim moom moo jur isxaaq, moom moo jur ismail. isxaaq
moom moo jur yaqub moomi mooy israil turam mooy israil moo tax ak njabootam ñu leen tuddee banu israil mboolem yenente yi ñëw gannaaw ibrahim ci banu israil lañ bokk ba mu des yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ma nga meññee ko ci ismail kon ñaari doom yooyu di doomi ibrahim ñoo meññ mboolem yenente yi waa banu israil yépp ñi ngi dellu ci israil mu yaqub ndax ñëw na ci xadiis ne kaanat banu israil tasuusuhum al anbiya kullama maata nabi xalafahu aaxar yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne banu israil yenente yi ñoo leen daan jiite saa su yàlla yónnee ab yenente ba kooka jóge fi keneen wuutu ko kon loolu tax borom bi tabaraka wa taala wax fi wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwwata wal kitaab mboolem yenente yi ñëw seen gannaaw yàlla yónni woon leen joxoon leen ay téere seenu njaboot lañu bokk kii di nuux ak ibrahim borom bi tabaraka wa taala ne fa minhum muhtadin wa kathirun minhum fasiqun ñoo ñi nga xam ne yàlla yónni woon na ci ñoom yenente yi wàcce woon ci ñoom ay téere am na ci ñoom ñu nangu ak njub daldi jub ne coowu ci li yàlla bëgg waaye wa kathirun minhum fasiqun ñu ëpp ci ñooña gëmuñu woon dañoo génn ak topp dañoo weddi yàlla subhanahu wa ta'ala te loolu mooy sunnatullah azza wa jal fil ard comme ni ko al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu ta'ala waxee ci laay ji mu ne wa kathirun minhum fasiqun ay xaarijuuna an taa'ati llah wa taa'ati ar-rusul wal anbiya kama qaala ta'ala wa ma aktharu an-naasi walaw harasta bi mu'minin comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ne lu ëpp ci nit ñi ak loo xër duñu gëm de yàlla loolu yàlla ko wax lu ëpp ci nit ñi duñu gëm ak loo xër te yenente yi kenn ëpp leen ak xër yenente yi kenn gënu leen a mën a leeral njubug yàlla subhanahu wa taala kenn ëpp leen ak laabiir ci nit ñi kenn ëpp leen ak bayaan ak leeral ak jottali li leen yàlla sant waaye lu ànd ak loolee lépp lu ëpp ci nit ñi borom bi tabaraka wa taala neen duñu gëm kon bul jël sa objectif saa su ne di ko def ci majorité mais comme wax naa ba sonn rek ñu ëpp ci nit ñi duñ ma déglu xoolal yenente yi la jiitu woon xoolal nuux miñ la wax léegi xoolal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis ba ne yawmal qiyaama ab yenente dina ñëw ànd ak mbooloo mu néew ñoo ko gëmoon mu ne wa yati nabi wa maahu rajul war rajulaan ab yenente dina ñëw ñaar rekk ko gëm ci aw nitam ñaara koy topp ab yenente dina ñëw woote na ba sonn kenn ko gëm kenn kooku lay àndal ëllëg yawmal qiyaama mu ne wa yati nabi wa laysa maahu ahad ab yenente dina ñëw yawmal qiyaama kenn gëmu ko woote na ba ak dundam jeex kenn gëmu ko ndax yenente boobi dafa gàttañ lu woon ci li ko yàlla santoon déedéet kalla xaasha def na kéem kàttanam def na la ko war waaye xoli jaam yi mi ngi ci loxoy borom bi tabaraka wa taala ak njub nekkul ci sa loxo yow miy woote ak yow miy jottali kaddu borom bi tabaraka wa taala nit ñi seenu njub nekkul ci sa loxo li nga man mooy leeral ak jottali sa kéem kàttan jaami nag seen xol
borom bi tabaraka wa taala comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee bayna isba'ayni min asaabi'i arrahman ay alqulub borom bi tabaraka wa taala mooy jubal ku ko soob kon yow defal li la war bul yittwoo lii di majorité wala ñu ëpp ci nit ñi nangam yéen li ngeen nekk yéen kese ci nekk xanaa gisoon ni ngeen ci wéetee loolu mooy meeyaar loolu mooy nattukaay bi bal sa dëgg-dëgg loolu mooy nattukaayu dëgg bu fekkee ne rek xam nañ sunnatullah azza wa jal ci alquran ji ak ñu xool historique gu mboolem yeneen tey ak ña leen gëmoon ci kaw suuf bu fekkee ne jëfandikoo nañ seen xel maanaam néew googa waa dëgg di néew saa su ne loolu moo waroon a nekk nattukaay bi moo waroon a nekk nattukaay ne kon ñi ñoo nekk ci dëgg ndax majorité bi moom danga ko war a ragal ndax saa su ne borom bi tabaraka wa taala ci alquran yal alaamatu sidi wax fii wa ma aktharu nnaas walaw xarasta bi muminin ak ci yeneeni laayaat walakinna akthara annaasi laa yuminuun laa yafqahuun laa yaclamuun loolu rek la borom bi tabaraka wa taala di wax kon fii mu ne yàlla bi mu yónnee yenente yii am na ci ñoom ñu jub fa minhum muhtadin waaye wa kathiirun minhum faasiquun ñu ëpp ci ñoom dañoo génn ak topp dañoo bàyyi topp borom bi tabaraka wa taala topp seytaane topp seeni bànneex gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala ne thumma qaffayna ala aathaarihim bi rusulina gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala toftale ci ñoom ay yonente maanaam ni mu yónnee woon Ibrahim yónnee Nuux def ci seenu njaboot ay yonente noona la toftale ay yonente seen ginnaaw wa qaffayna bi Isa ibni Maryam ñuy di dem ba yàlla yónni kii di Isa mu toftale ci ñoom kii di Isa ibnu Maryam Isa di doomu Maryam ndax Isa moom moo sës rëkk ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam moom la yàlla mujjee yónni lu jiitu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu waxee ci xadis bu wér ne moom moo gën a yey ci Isa ndax ab yenente doxul digganteem ak moom borom bi tabaraka wa taala ne noona la toftalee ci ñoom kii di Isa ibnu Maryam wa aataynaahu al injil moom borom bi tabaraka wa taala nee na mu jox ko téere bii di al injil muy téere ba yàlla joxoon yonent yàlla Isa mu injil mu ne wa ja'alna fi qulubi alladina ittaba'uuhu ra'fatan wa rahma moom borom bi tabaraka wa taala moo defoon ci xoli ña ko gëmoon moom Isa toppoon ko yàlla def ci seen xol ya lii di ar-ra'fa di ak ñeewente wa rahma ak yërmande di ñoom chrétiens yi ñu gëmoon Isa alayhi salaatu wassalaam ñu amoon yërmande lañ muy xawaariyuun ya ñu amoon ak ñeewente lañ ci nit ñi loola borom bi tabaraka wa taala moo ko def nee na maanaam ci wàllu comparaison boo comparé ña toppoon Isa gëmoon ko ak ñu tudde chrétiens yi ak juif yi borom bi tabaraka wa taala dafa leeral ci téere bi ne chrétiens yi ñoom ñoo gënoon a nooy xol ñoo ëppoon yërmande ba borom bi tabaraka wa taala wax ci jeneen laaya ni la tajidanna ashadda annaasi cadaawatan lilladina aamanu alyahuuda walladina ashrakuu wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina aamanu alladina qaaluu inna nasaara dalika bi anna minhum qissiisiina wa ruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun balaa yaa di jeex ci aayat yooyu borom bi tabaaraka wa taala wax ci nasaraan si borom bi tabaaraka wa taala alhamdulillah
wax ci laayaat yooyu ne di nga fekk ñi gën a tar ak noonoo ci nit ñi jëmale ko ci way gëm yi. ñan ñoo gën a tar ak noono ci nit ñi jëmale ko ci way gëm yi? nee na mooy yahudi ñoo gën a tar ak noono ñeel lislaam walladina ashraku ak way bokkaalekat yi nga xam ne ñoom amuñu diine, gëmuñu yàlla, ay bokkaalekat lañ. ñoom ak juif yi ñoo gën a tar ak noono ñeel jullit yi. waaye nee na wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu, di nga fekk ña gën a jege ak mbëggeel di bëgg jullit ñi ak jege leen alladina qaalu inna nasaara, mooy ña wax ne ñoom day ay nasaraan lañ, mooy ña gëmoon yent yàlla Isa. ñooñu ñoo gën a jege jullit ñi. kon ci laaya ji borom bi tabaraka wa taala wax ne moo defoon seen xol ya lii di arrafa, muy ak ñeewante, ak lii di rahma, muy ak yërmande. ñu nekkoon ñu am yërmande ba sax wax na si yeneen laayaat buñ déggee li yàlla wàcce dangay gis ñuy jooy, tara a'yunahum tafiidu min ad-dam', maanaam seen xol ya dafa woyofoon bu yàlla wàcce ay laaya. buñ déggee laaya yàlla wàcce dañuy jooy. ba looloo waral ñoom ñu ëpp ñi tuub ci ñoom dugg ci lislaam, wuteeg yahudi, wuteeg juif yi ñu néew ci ñoom ñuy tuub du dugg ci lislaam ba ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xool leen ni ñu bare woon Médine. xam ngeen Madina bariwul woon ay chrétien, ay yahud la bari woon. ay yahud ñoo dëkkandoo woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina, di bani Qurayza, ay bani Nadir, ay Qaynuqaa. ñooñu ay juif lañ, waaye ñen ñoo ci gëm ci ñoom ñu néew, ñu mel ñoom Abdullah ibn Salaam. ba Yonent wax ci xadis wér ci al-Buxaari ne law amana bi 10 min al-yahud, mu ne fukki yahud rek buñ ma gëmoon, fukk rek la wax, fukk yahud rek buñ ma gëmoon, mboolem yahud yi dinañ gëm kon. waaye ñi gëm ci ñoom ba duñu fukk. te chrétiens yi dañ daan jóge ci gox yu sori, ay Najraan, ñëw di tuub di dugg ci lislaam. loolu lépp dafay dëggal li borom bi tabaraka wa taala wax fi. gannaaw gi mu ne wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim. rahbaniya mooy ak tar ci wàllu jaamu yàlla, ak tar ci wàllu jaamu yàlla, tar goo xam ne da leen a yóbbee ñuy araamal ci seen bopp yenn lekk yi ak naan yi ak yenn colka yi, ak sax bañ a am soxna. loolu mooy rahbaniya. nasaraan si yeggoon nañ foofa, maanaam ndax ñoom seenu jaamu yàlla lañ ko lal ci ak réer. borom bi tabaraka wa taala la leen tuddee ci alxuraan ne maanaam dañoo réer. yahudi ñoom dañoo xam, waaye teg ci seen tàgg, dañoo lànk ñoom teg ko ci xam-xam. waaye nasaraan si ñoom dañuy góorgóorlu ci jaamu yàlla waaye ci ak réer. góorgóorlu ci jaamu yàlla googi moo leen yóbbee woon lii di ak rahbaniya. ak rahbaniya mooy tar ci di araamal ci seen bopp. duñu lekk, am na yoo xam duñ ko lekk, duñu sol yenn jël benn façon col ko moom rek la ñuy sol, bàyyi nit ñi dem sa montagne ya, beru ci ay barabu jaamukaay yàlla ci église yeeg yooyu, araamal ci ñoom lii di soxna, te duñu takk soxna. loolu ak rahbaniya la. moo tax borom bi tabaaraka wa taala ne fi ne wa rahbaniyatan, ak rahbaniya goo xam ne ibtada'uha ñoo ko sos, ñoom ñoo ko sosal seen bopp. ma katabnaha alayhim,
du borom bi tabaraka wa taala moo leen ko sant, du moom moo leen ko rëddal, du moom moo ko waral ci ñoom. kon rahbaaniya boobu ñoom ñoo ko sos. illa ibtigaa ridwanillah, illa fafa mufassirun yi am nañ ci ñaari tafsir, ñi jëm ci ne al istithna fii nii muttasil la wala munqati. imma nga firee ko ne ñoom sos googu ñu sos rahbaaniya googu jubluwuñ ci lu dul bëgg ngërëmal yàlla, bëgg li nga xam ne mooy ngërëmal yàlla moo leen ci dugal. waaye loo bëgg ngërëmal yàlla, yàlla danga koy jaamoo ci nam ko rëddee ak ca la mu yónni ci ay yeneen teem ñu rëdd ko. yàlla deesu ko jaamoo ci am xel mu rafet wala moo yaakaar ne lu rafet la. kon firees na ko noonu, maanaam illa ibtigaa ridwanillah loolu ma si, wala ñu ne istithna fii mooy exception bi ni ñu tuddee munqati. yàlla bi mu ne maa katabnaha alayhim, du loo xam ne man maa ko farataal ci ñoom wala maa leen ko sant, illa ibtigaa ridwanillah, li ma leen sant kay mooy ñu sàkku li nga xam ne mooy ngërëmal yàlla. te ngërëmal yàlla nees koy sàkkoo mooy topp ay ndigalam, topp ay yenenteem saa ngay sos. ànd ak ne ñoom ñoo ko sos, fa ma raawha xaqa riayatiha, sàmmuñu ko. yow naka ngay sasee sa bopp dara ba noppi yow yaa ko sas sa bopp, kenn sasuloo ko, nga wëlbatiku la nga sas sa bopp sax respecté woo, ndax mënoo ko. borom bi tabaraka wa taala mi bind doomu aadama bi moo gën a xam doomu aadama boppam, moo gën a xam la mu àttan ak la mu àttanul. kon doomu aadama dafa war a yam ci li ko yàlla rëddal mu jaar foofa. bis bu rëddalee boppam aw yoon jàpp ne moom dafay topp ak xërëm wala dafay topp ak cawarteem ci ak jaamu yàlla wala yu mel noonu ba rëddal boppam aw yoon, na xam ne mi ngi alak boppam. ndax bu fekkee lu diis la teg boppam du wëy. ñii bi ñu sosee lii borom bi tabaraka wa taala nee na fa ma raawha xaqa riayatiha, sàmmuñu ko sa dëgg-dëgg nañ ko war a sàmmee. ay ma qaamu biha wala addaw xuquqaha. moo tax alaamatu Sa'di rahimahullah wax foofa ne fa qassaru min wajhayn, ñu def ñaari njombe. benn bi min jihati ibtidaa'ihim, yow yaa ngi sos, kenn sant la ngay sos gi ñu sos loola waruñu ko woon a def. ñaareel bi wa min jihati adami qiyaamihim bima faraduhu ala anfusihim, nga sos ba noppi la nga sos respecté woo. ñaar lañ leen di toppee. kon la leen dugal ci loolu mooy bàyyi yoonu borom bi tabaraka wa taala. yàlla mi la bind moo la gën a xam sa bopp. kon ña nga xam ne dañoo jël yoon woowu mooy ak ar-rahbaniya, foofu la ñuy mujj. moo tax ci lislaam ñu xaraamal lool, ñu tuddee nit ki jekki-jekki rek ne moom du am soxna, xaraamal ko ci boppam. génne lan man dama bëgg daal sama waxtu yépp ma def ko ci jaamu yàlla, duma taluma ay soxna ak yooyu. soxna si lay dimbal ci jaamu yàlla de day dem ba affaire yi wëlbatiku seen kaw. loolu mooy fa ma raawha xaqa riayatiha. ndax borom bi tabaraka wa taala moo bind doomu aadama bi, bind góor bind jigéen boole leen. yow boo bàyyee qaanuun boobu nag danga wëlbatiku ci waliyaadu billah. moo tax al-allaamatu Sa'di ne fa haadihi al-haal hiya al-gaalib min ahwaalihim. moo tax loolu ëpp ci seen boo xoolee ñoom ñi nga xam ne dañoo jël yoon woowa, yoonu rahbana muy nekk ñu koy tuddee sax
labbewu mooy rahbaniya jël yoonu labbewu li yàlla araamal yàlla dagal na ci yow nga araamal ko man yow daal doo dund comme nit ñi daa am façon dund boo xam ne moom ngay dund ci yenn yi doo ko lekk di doo ko def nangam doo ko def doo takk soxna daal di beru fa nga nekk ñu ëpp si ñoom neen duñu sàmm loolu del gis xaala al-zahira bi nii rek waaye la sa biir bis boo ko xamoon wa minhum man huwa mustaqimun ala amrillah doonte ne ña nga xam ne ñoom la yàlla yónni woon ci ñoom yent yàlla Isa am na si ñoom ñoo xam ne ñu yamoon ca fa ñu waroon a yam la ñu gëmoon yent yàlla Isa la toppoon ko ñooñi la borom bi tabaraka wa taala di wax ci laaya yi di ñëw ak li mu wax fii ne fa aatayna alladina aamanu minhum ña nga xam ne nag ñoom ñoo gëmoon ci ñoom chrétiens yi ña gëmoon ci ñoom yàlla jox leen ajrahum seenu fay wa kathirun minhum fasiqun jam waxoon fa la ñëwaat lu ëpp ci ñoom muy chrétiens yi lu ëpp ci ñoom dañoo génn ak topp dañoo weddi yent yàlla Isa doonte ne ñoo ngi mbubboo woo ne moom lañu gëm moom lañuy topp waaye soppi nañ gannaawam jaar weneen yoon wudul wam leen rëddaloon soppi téereem bii nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala wàcce woon ci moom bi mu wax fii al injil wa aataynaahu al injil jooji soppi nañ ko yuharrifuuna al kalima an mawaadi'i lu leen ci arrangé ñu bind ci lu leen ci kiwul ñu soppi bay am ay nouveau testament ak ay ancien testament ak ay injilu fulaan ay anajil moo am léegi maanaam ay riwaayaat yoo xam ne dafay am ay contradiction ci diggante injil yi xam nga loolu mënta nekk bu fekkee ki ko wax kenn la muy borom bi tabaraka wa taala ñu ne la injil Matta nee na nangam injil Yuhanna ñëw di ko weddi nekkatul waxi borom bi tabaraka wa taala waxi borom bi du am contradiction waaye la waral loolu mooy coppite gi mbooloo muñ toogee fa la bind lañu bind mbooloo mu la toog fa bind liñ bind ay doomi aadama lañ connexion bi waroon a am seen diggante amul ñee buñ ne lii daa weex ñee daa ñuul de kon loolu dafay dellu ci ne ndekete kon li ngeen yor du waxi borom bi tabaraka wa taala comme ñu bari ñu tuub si ñoom ñoo xam ne mujj nañ di dàggasante ak ñoom ci loola nga xam ne ñoom jàng nañ ay injil yu bari waaye contradiction yooyu nga xam ne dañ ko ciy gis buñ demee ba dugg ci lislaam moom la ñuy mujj jël def ko comme arme di jàmmarloog ñoom ci ne li ngeen nekk ay caaxaan la kon ñu ëpp ci ñoom borom bi tabaraka wa taala nee na faasiquun gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala daal di woote ne yaa ayyuha alladina aamanu woote it fii mufassiruun yi ñenn ñi nee nañ ñoom seen jëmmi bopp la yàlla woo maanaam ña gëmoon ci ñoom ñeneen ñi ne déedéet mboolem way gëm yi même ñi gëm lislaam yéen ñi gëm ittaqullah da ngeen ragal borom bi tabaraka wa taala ci taxawe ay ndigalam wattu ay tereem wa aminu bi rasulihi ñi wax ne nasaraan si la borom bi tabaraka wa taala di woo maanaam ñi gëm ci ñoom Isa li ko waral ndax da leen ne gëm leen sama yenente bii muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi mu ne yaa ayyuha alladina amanu ba noppi ittaqullah wa aminu bi rasulihi te ngeen gëm yonenteem bii nga xam ne moo mujj muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen ko defee yu'tikum kiflayni min rahmati borom bi tabaraka wa taala dina leen fay ñaari yoon ndax gëm gi ngeen gëm Isa nekkoon ci lam leen digaloon soppi woo leen ci ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ngeen topp Isa ci lam leen waxoon ne yenente boobu dina ñëw bu ñëwee neen ko gëm
rasulan yati min ba'di ismuhu Ahmad jam leen waxoon ñu topp ko gëm yenente bi sallallahu alayhi wasallam bu boobaa ñaari yoon la leen yàlla di fay yu'tikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran bu boobaa dina leen defal ak leer goo xam ne tamshuuna bihi moom ngeen di doxee ci seenug dund ak leer lay nekk wa yaghfir lakum borom bi tabaraka wa taala dina leen jéggal wallahu ghafurur rahim ndax moom borom bi tabaraka wa taala mooy kii sàngu sutura di jéggalaa koon waaye di yërëmaa koon kii yërëm moom borom bi tabaraka wa taala wax jim wax fii ne yu'tikum kiflayni xadis ñëw na si di xadis abi Musa al ash'ari radiyallahu taala anhu bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne thalathatun yu'tawna ajrahum marratayn ñett ngi nii yawmal qiyaama ñaari yoon lañ leen di fay ñett ñi ñaari yoon leen borom bi tabaraka wa taala di fay yawmal qiyaama kenn ki rajulun aamana bil kitaabil awwal wal kitaabil aaxir nit koo xam ne dafa gëmoon téere bi yàlla njëkkoon a wàcce moo xam dafa nekkoon ci diine juif gëmoon Muusa waaye ci la Muusa nekkoon la nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw mu gëm ko wala mu nekkoon ci diine chrétien gëmoon yent yàlla Isa nekkoon ci la mu nekkoon yàlla yónni Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu gëm ko maanaam mu gëm ñaari téere yi kooka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ëllëg yawmal qiyaama ñaari yoon la ko yàlla di fay keneen ki wa rajulun kaanat lahu ama fa addabaha wa ahsana ta'dibaha thumma a'taqaha fa tazawwajaha nit koo xam ne waajoo xam ne dafa amoon jibeer jaam bu jigéen mu daal di koy yar bu rafet daal di koy goreel takk ko soxna kooku yàlla ñaari yoon la koy fay ñetteel ba wa abdun mamluk axsana ibadata rabbihi wa nasaxa li sayyidihi ab jaam boo xam ne moom it ab jaam la dañ ko moom waaye li mu nekk ab jaam góorgóorlu na ba di jaamu boroomam muy borom bi tabaraka wa taala kuy jaamu borom bi la tabaraka wa taala di góorgóorlu ci jaamu yàlla waaye di taxawee ware fii ko war ci sangam laaye biir sangam ndax kooku ñaari maanaam ndax dafa nekkoon ci mission sangam du si gàttañal ci leen waaye loolu teewu koo jaamu borom bi tabaraka wa taala muy góorgóorlu ci jaamu yàlla maanaam ñaari effort yooyu muy def kookit yawmal qiyaama ñaari yoon la ko borom bi tabaraka wa taala dafay xadis boobu mi ngi ci al Buxaari ak Muslim ci ak tënk mu ne li allaa ya'lama ahlul kitaab allaa yaqdiruuna ala shay'in min fadlillah li waral lii muy ñi nga xam ne yàlla joxoon na leen téere ñu xam ne ngëneelu borom bi tabaraka wa taala moom kenn mënu ci dara moom borom bi tabaraka wa taala ngëneelam moo koy def fu ko soob ndax yahuud yi li leen dal mooy ak keñaan ci ngëneel gi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala defal na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni ko mu génne ci arab yi ñu ne lu tax lool ci ñun la waroon a génne kadhalika nasaraan si nga xam ne yàlla yónne yent yàlla Isa wax leen ne Muhammad dina ñëw bu ñëwee na ngeen ko gëm yàlla mooy boroom ngëneelam moo koy def fu ko soob comme ni mu ko waxee fii wa anna al-fadla bi yadillah ngëneel gi ci loxol borom bi tabaraka wa taala la nekk yu'tihi man yasha moom borom bi tabaraka wa taala moo koy jox ku ko soob wallahu dhul fadli al-azim moom borom bi tabaraka wa taala mooy borom ngëneel lu màgg li ngëneelam dara gënu koo màgg loolu it xadis ñëw na si nañ koy tënk ci wolof waxtu wi dab nañu ñëw na ci xadis abi Musa xadis ibni Mas'ud ci riwaayaat yoo xam ne mi ngi ci as-saxiixayn ak ci Buxaari saxiix al-Buxaari Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niral
yónni gi ko yàlla yónni ak ñi ko jiitu woon mu ne dafa mel ni maanaam diggante yahuud yi ak nasaraan si ak jullit ñi mu ne dafa mel ni waajoo xam ne dafa jël ay liggéeykat ne leen liggéeyal leen ma fay leen ñooña liggéey ba bëccëg ba journée bi xaaj ñu tàyyi ñu ne li ñu waroon a fay bàyyi ko keneen ñëw mu jël keneen kooka fi bëccëg bi xaajee la tàmbali fi ñële yemoon ma ne ba tàkkusaan ñoo ñi daldi tay bàyyi xaaj keneen ka ñëw mu wuti keneen ka ñëw tàmbalee fi ñooña yemoon muy tàkkusaan fi tàkkusaan jotee ba fi jant bi soowe moom loolu rek la liggéey waxtu woowu rek la liggéey ñu fay ko lépp ku jëkk ka mooy yahud yi ñoom ñoo liggéey di tàmbalee fajar gi xare ba fi journée bi xaaje ñoom ñoo ko liggéey nasaraan si tàmbalee ci demi journée bi ba tàkkusaan jullit ñi seen liggéey mi ngi maanaam fi yàlla yónnee yenente bi sallallahu alayhi wasallam ak fi saari taxawee misaal na ko ne moom moo gën a gàtt ñu mel ni diggante tàkkusaan ak fi jant bi sowe loolu lu néew la moo tax ci beneen riwaaya après yahud yi ak nasaraan si dañoo revendiquer dañoo ne ay rabbana a'tayta haula qiraatayn wa a'taytana qiraata wa nahnu aktharu amalan lan moo tax nga jox ñii ñaari qiraat ñun ñu liggéey ba sonn benn qiraat nga ñu jox borom bi tabaraka wa taala ne leen hal zalamtukum min ajrikum min shay ndax dama leen a tooñ li ma waxaale woon ak yéen ndax dama leen a tooñ ko déedéet tooñoo ñu de qaalu la nga waxaale woon ak ñun def nga ko mu ne leen fa huwa fadli utihi man ashaa kon nag lii sama ngëneel la maa koy jox ku ma soob loola daf si feeñ ngëneelu xeetu yenente bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñoo mujj ci jamono ñoo gën a néew le ay jëf waaye ñoom ñoo ëpp fay fa yàlla subhanahu wa ta'ala loolu yi di dëggal li laay ji wax fii wa anna al-fadla bi yadillah yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in